DMTV, la chaîne leader. DMTV, la chaîne leader. mbokk jullit yi El Hadj Cheikh Moussa nee na ginnaaw bi mu musloo ci seytaan nee na di tàmbalee ci turu yàlla muy bismillahi rahmaani rahim nee na di doole sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala yàlla mi nga xam ni moo ñu baaxee jotaay wi nee na di jotaayu alquraanul karim nee na di nuyu nag mbooleem képp koo xam ni teew na ci jotaay bi nee na di ci jiital ahlul qurays ak surafa yi nee na di nuyu imaam yi ak maamum yëpp nee na di ci jiital imaam Diouf mu yóbbaale imaam yëpp nee na mu ngi nuyu tamit chef de village Pape Bodian mu nuyu ko waa quartier bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw nee na di nuyu nag bu baax a baax ki nga xam ni moom la yàlla dogal mu jaarale daara alquranul karim bi ci moom muy Cheikh Albekaay mi di wax neen li mu waxoon nee na loolu la sàmm nee ndax moom njabootam nee na kenn ku ci nekk dalay laaj li nga bëgg lan la loo bëgg a jàng Cheikh Bekaay ne alquran mu ne ko mu ne ko li nga wax de bu dee dëgg ci yow sa barke turando di nga ko gis nee na day gàtt rek lu ne mu daj ko nee na bi mu demee Mauritanie nee na fi ahli kunti nekk nee na wàcc nañu ak moom nee na moom Cheikh Moussa moo deseel ahli kunti nee na ndax ki toog tey muy Cheikh bu Mouhamad nee na ginnaaw bi mu jiitelee ak cant ak ngërëm ak suñu ñaan ci ahli kunti nee na moom lañ koy teg ci loxo muy xalifatul am li tariqatul qadiriya di Cheikh bu Mouhamad ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ibnu Cheikh bu Mouhamad al Kunti nee na yàlla na fi yàgg tëwér na ñëpp amin ak mboolem kilifa diine islam yëpp ak mboolem taalibe yi cheikh bi nee na mu ngi wax tamit nee na ki nga xam ni mooy maam Cheikh bu Mouhamad al Kunti nee na wax nañ ko sànq nee na maamam bi jur yaayam nee na gis na ko jaxran bëccëg ba yeeslu ci moom yàggul mu nekk ca tool ya ak way juróom bu jigéen di soxna Xariyatu Ndaw toll ci juróom-ñaari at nee na ñu nekk ci tool yi ba ci yàgg ñu gis fasu naaru góor buy ñëw nee na kii dawal fas wi weex tàll daa di kaala gu weex nee na ñëw fekk maamam ci tool yi ne ko soxna Awa ki nga yaakaar muy sa wasila mu ne ko Cheikh bu Kunta jóge na fi de nee na mu tiit daw dem këram fekk fa ab kilifa mu ne ko bul tiit ndax ki ñëwoon di la tàggi ci àll bi ko koy Cheikh bu Kunta moo la tàggi boppam 1914 nee na ci gàttal nee na ki nga xam ni moo toog muy xalifa bi di Cheikh bu Mouhamad nee na Cheikh bu Kunta mi ñuy wax bàyyi bu di caatu Cheikh bu Kunta da daan ñëw Tëngéej nee na mu ne ko sëriñ bi man de am na lu ma bëgg a xam te mu neex ma lool mu ne ko loolan la mu ne ko sa bàyyi Cheikh bu Kunta nu mu mel mu ne ko Cheikh Moussa da nga maa bëgg a jaaxal man ci ginnaawam laa juddoo nga bëgg maa laaj sama bàyyi nu mu mel mu ne ko yow de yaa fi ne tey ndax yaa fi toog nee na boobu ñëw na ci këram ci Tëngéej moom bàyyi bu nee na mu dem këram nee na tëdd di nelaw nee na ba yàgg mel niñ koo teg loxo nee na mu yeewu ci biir gént gi muy bàyyi bu nee na ñu daje ci buntu xabru muy rawdu Cheikh bu Mouhamad nee na booba néegu ñax la nee na mu àgg mu toog nee na bàyyi bu ne ko toogal sama wet nee na mu commencé bàyyi bu moom nee na li mu wax ni ëllëg dina ko wax yawmal qiyaama nee na bàyyi bu di wàq ci kanam di wàqi suuf si ba ci ndigg li nee na Cheikh bu Mouhamad al Kunti borom Ndiassane toog
nee na moom ak moom kenn ku ne di jooy. nee na ñu jékki-jékki rek am kàddu gu ñuy dégg ci ginnaaw. nee na bi ñu gëstoo mu bàyyi bu nee na Cheikh Bou Kounta dem booba laajoon na ko bàyyi bu mu waajal na ko bàyyam Cheikh Bou Kounta mu koy wan kan mooy bàyyam Cheikh Bou Kounta. nee na wan na ko ko. nee na ki toog yàlla dimbali na ko moom ak yërmande yàlla. muy juróom-ñaareelu xalifam yàlla na yokk na ñëpp a wax amiin. nee na waaye nag nee na li muy wax njaboota mooy liiru jaan de jaan la. muy kunta bu ndaw bu mag góor jigéen nee na nañ leen jox seen wàccuwaay yi. nee na koo ci xeeb da nga yàqu. nee na njabootam sant na leen topp nañ loolu ba ñoom ñëpp nee na njabootu ahlil kunti la. nee na Seex Sidi Yaxya Kunta rahmatullahi alayhi nee na dafa ñëw nuyoo ak moom. nee na mu ne ko tooñ naa la yow Cheikh Moussa. mu ne ko man nga tooñ ma sëriñ bi. mu ne ko li ma def maa ko sañ a def. mu ne ko may naa la soxna. mu ne ko sëñ bi man. nee na mu yebal ko ci kilifa gu ji. mu woo Fat Sërif ne ko kii la la jox. ne mu dem ci Baye Sidi Yaxya mu ne maa ko sañ a def maa ko def xam naan doo ma ko delloo. waaye su may jox addee Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom soxna Fatou Faye Jara laa koy jox su ma bëggee Cheikh Abdul Qadir Jeylaani jot ci léegi léegi. mu ne loolu Cheikh Sidi Yaxya moo ko wax. nee na soxna Fatou Sërif lim ma gën a fonkee bi mu ñëwee ci biir këram yaayam moom la xam moom lay toppatoo moom lay defal lépp sax. nee te moom Cheikh Moussa li mu gën a bëgg nee na mooy waajur bu jigéen. nee na toog ci teg li ci yàlla teg. nee na Cheikh Sidi Lamine rahmatullahi alayhi nee na dafa ñëw toog ci wetam. mu ne ko yow de Moussa dimanche bu jot na nga ñëw Ndiassane dama bëgg nga ñëw samedi ñu fanaan fi ba suba boo yendoo bàyyi la nga dem. mu ne ko may ma tàggu sama waajur bu jigéen. Cheikh Sidi Lamine taf ko ci kawam ne ko li ma la bëggee woon yokku na tey ji ndax waajur moo ëpp doole foofu wasiila ci njabootam. nee na mu daw dem ci yaayam wax ko yaayam bëgg koo dóor pes ne ko lu tax ngay tàggoo. mu ne ko yaay téeméeri kunta ak téeméeri sulafa o yaa ma leen gënal ndax yaa tax ma xam leen. mu ne ko ay ci dem nag boo bëggee ne ñu ànd. mu ne ko toogal. nee na muy dénk ne njaboot gi nañu doole góorgóorlu. muy diine yëpp. nee na foo jokk te muy diine lislaam xooleel foofu bëtu ne yonent yàlla Muhammad ngay gis bëgg leen ni ngeen bëgg yonent bi. nee na way juróom bu góor bi muy dem xamoon day dem ci xalbekaay mii sama turando la njëkk a jokk. moo woo njaboot gi yëpp nee leen man de wàcc naa ba pare. mu ne ko papa lan la. mu ne ko mu ngi ci fukki atam ak juróom. mu ne ko lim leen digal mooy boo leen bëggee ëllëg ma bañ a am benn gàcce. boo leen bëggee ëllëg ma am bañ a am benn gàcce. mooy na ngeen gëm lislaam. mooy na ngeen gëm lislaam. topp lislaam. fonk lislaam. fonk julli. bañ a ŋaayoo. bañ a féewale. na ngeen xam ahlu kunti. na ngeen xam xalif. nee na diine bu ngeen ko defee. kenn ku ne ci yéen dina yokk ba yëg ko. kon fa tabarakallahu ñu tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan. nee na mu ngi baalu ak ñëpp di baalu ak ñëpp di leen ñaanal yàlla sutura daa iman amiin yàlla na yàlla muccal seytaane ak ki fexeem yàlla muccal ci musiba ak balaa. nee na fi muy tëjee nag nee na Oustaz Souleymane Ndiaye yàlla na yàlla fay la boole ko wér ak jàmm. nee na mënuñu leen a fay. nee na wax dëgg yàlla nee na Ousmane ak Mbaye mi ñoo bokk ñoom ñëpp li ñuy bégalee ci ëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na ngeen baal ko àq bismillah. amin na ñëpp yoon. maam Cheikh boo ñu jox ndigal
ndigal ne ñu sos leen kuréel ci lislaam kuréel gu seen njiit di doon Seex Booy borom Njaasaan kuréel ci lislaam ay waay Seex Booy ñu jox ndigal ne ñu sos leen kuréel maam Seex Booy ñu jox ndigal ne ñu sos leen kuréel ci kuréel gu seen njiit di doon Seex Booy borom Njaasaan kuréel ci lislaam ay waay ne huwal xalifatu mooy donoy bu naama moo doon nukun te yu laajal fii ba soona kuréel ci lislaam Seex bu Kunda di wàlliyu laajal sax tubaabi Ndar ge àndoon na faak magam wone fay mbir yu kéemaan kuréel ci lislaam Seex Sidi Yaxya la jox ndigal ne la sosal daayira Muhib ba Yaxya ko jox ndigal ne ko sosal daayira Seex Sidi Yaxya la jox ndigal ne la sosal daayira Muhib Alaaji Seex Musa Jaxate yaay njiitu Muhib bi kuréel ci lislaam borom Njaasaan DMTV, la chaîne leader. DMTV, la chaîne leader. DMTV, la chaîne leader. DMTV, la chaîne leader.